mi ngi noonu sunu grand Pape Sarr doomu Pikine monument Pikine macha allah kenn mënu wax Pikine génn ko ci waaye kenn mënu wax làmb génn ko ci particulièrement muy Pikine ñu gis récemment benn face to face boo xam ne àdduna yëpp ñu ngi ko doon xaar diggante Balla Gaye numéro 2 fils de Double Less ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang 2 Thiapathioly doomu Pikine fils de Dégol waroon na am li nga xam si moom mooy TFM Futurs Médias ñu gis ne Balla Gaye numéro 2 ñëw na ak ki nga xam ne moom mooy promoteur bi ak ñi nga xam si ne ñoom ñoo war a séq jotaay bi yëpp te gisuñu ki nga xam ne moom mooy Boy Niang tey nag ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Pape Sarr da gisoon nañ mu def sortie am noo xam ne waxe woon na ko tey ñu gis ne Boy Niang ñëwuñu Pape ñu nuyu la bàyyi la nga nuyu mbokk internet ñu ñëw ci waxtaan bi. waaw Mass maa ngi lay fay maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñuy seetaan ñëpp di nuyu tey suma frère bii di Mbow bi ma sol nii tey mu ngi ba Belgique di football di nuyu frère am Daouda Mbow di nuyu Gorom xam nga di nuyu Gorom Cheikhou Kouyaté maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu nag la grand marabout Baye Mbaye borom Dubaay borom Maroc suma xarit suma rakk kuy taxaw waa Pikine ku may jàppale muy Baye Mbaye borom doomu Caaroy bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax tey gis naa teraanga mi mu def ci stade bi yëpp di nuyu waa Pikine yëpp di nuyu Leuz maa ngi koy nuyu bu baax Leuz bu Ndongo Leuz borom Texaco kii jaay pièce scooter yi Leuz maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu Jamil Nourra di nuyu Serigne Massila xam nga di nuyu def si kot def si kot ok suma sëriñ suma xarit suma lépp def si kot maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax def si kot di nuyu Alain di nuyu Jimbo di nuyu suñu waa kër yëpp di nuyu Cheikh Labat Fall di nuyu tamit population Pikine yëpp di nuyu Boy Niang Ama Baldé Eumeu Sène ak képp koo xamante ne tey yaa ngi takk ngeen bu nekk Pikine tey suñu booy yi am combat Mass maa ngi di félicité yi am victoire tey maa ngi di félicité ku mel ni Boy Gilles xam nga Dout Sané maa ngi koy félicité moom it bu baax a baax a baax a baax xam nga tey ñi ci daanu tamit ñu ngi leen di encouragé di nuyu waa Pikine yëpp di nuyu ñu may seetaan. ok Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang combat bi le premier coow li bëri. làmb ji day am du am. am na ku dogal recours am na ku dogalul fii coow li bëri. ñu def ba dernier face to face bi nga xam si ni dañ ko organisé woon réellement pour rassurer ñi nga xam si ni ñoom ñooy amateurs yi. rawat na ñi nga xam ne ñooy diaspora bi nga xam ne commencé na jënd seen ay code. ndax làmb ji pay-per-view la. vraiment donc tey mu nekkoon bés boo xam ne dañ ko war a rassurer ñu gis Boy Niang mu ñëw Balla Gaye toog ñu waxante li nga xam ne moom mooy dernier ñu gis ne. face to face bu juna afarté parce que Boy Niang numéro 2 ñëwut noo jàngatee loolu. waa xam nga tey face to face mbër bu manqué yàgg na fi tey laa ci gis journaliste yi di si communiqué di ci wax barki démb signature Ama Baldé bi. ak Gris Bordeaux. Mama Lamine kese moo toog. bu njëkk ba Mama Lamine ñëwul. double moteur moo ñëwoon. bu njëkk ba gis nañu armée ñëwul kenn xamul lu ko téye. am na yeneen combat yu mag a mag a mag yoo xamante ne tey am na fi yaa ngi may dégg est-ce que benn mbër bu mag bi ñëwul xam nga mais dayoo combat bi moo toll foofu yaa ngi may dégg est-ce que xaw ma nag lu nekk ci contrat xaw ma ko du dëgg waaw xaw ma lu téye Boy Niang mais man sama bopp man daw ma looloo tax ma ne man daw ma ci dernière signature man duma ci dem. ok da nga amoon information que ni Boy Niang dem moo tax nga ne demoo. wala aw ma information mais damaa jànkoonteeg man aw ma information ci Boy Niang day dem mais damaa jànkoonteeg ay dernière face à face yoo xamante ne yëpp dañ see saraxe samay mbër. comme bu si mel ne kan ak kan. non dernière face à face rek. du ma si egg quoi. waaw mais xam nga boo waxee. sama mbër ak beneen mbër boo xamante ne tey parcelle la dëkk. sa mbër moom ñëpp xam nañ ko mooy Eumeu Sène. non du Eumeu Sène rek du sama mbër non bul wax bul tudduma tur mais xam nga tey tudduma turu mbëru parcelle bi. waaw dama ne la dernier réglage yi man. waaw man dernier réglage yoo xamante ne yëpp ñun xam nañ ni dernier réglage lañ ñu saraxe. ok mais tey c'est-à-dire bu ñu waxee lu mel noonu mooy tey Pikine bu ñu fi waxee mbër wax dëgg yàlla nag ak wax diggante Pape Sarr ak Pikine ak mbër yi. ñëpp say rakk lañ say doom lañ. mais sa diggante Eumeu Sène moom kenn du ko laam-laam. non kenn waxatu ko. voilà mais boo waxee loolu day mel ni xam nga tey. Ama Baldé. ni ma mel ci Ama Baldé. su Ama Baldé xewlee da ngay foog ni moom rek laa bëgg ci mbëru Pikine. bàcc seeraas. comme noonu. bu musaana am tàkkusaan Sénégal yëpp dañuy naan kii bàcc seeraas rek la bëgg.
Boy Niang noonu Sokh noonu Pokola noonu Babacar Balde noonu man noonu laay doxee biir Pikine couleur vert rouge bi laa yor muy couleur Pikine dégg nga tey gis nga tey nu ma def ci stade bi bu Doudou Sané daane nub bi Boy Jules daane man noonu laay doxee kenn bu ma benn nit naan di ma féetewoo si benn mbër bii si Eumeu Sène kese wala ci Ama Baldé wala ci Boy Niang man Pikine képp ku fiy takk ngem képp ku fiy takk ngem nag man maa ngi sa ginnaaw dem te mun a bugguma nit ñi xam ni sax man ci fii laa for Ama Baldé barki Seydina Mouhamed buy bëre Sénégal yëpp dañuy foog ni kii rek laa bëgg kii rek laa foral Pikine man noonu laay doxee demeewul noonu loolu kese la Boy Niang nag li ko téye yàlla na nekk jàmm li ko téye xaw ma lu ko téye mais yàlla na nekk jàmm mais bu soobee yàlla suba bu soobee yàlla ñu ngi ci open press bi waaw ñu ngi ciy woo ñëpp loolu la ma dégluwaat li ngay wax. ok ñu gis ne làmb ji sponsor yi dañoo daw. tey la doon gis nga lan suñu papa Gaston. Xaali Mbeng macha allah ak ki nga xam ne moom mooy Makan doomam nga xam ne tey moo yor relève bi. macha allah saa yu ñëwee sponsor yi gunge leen te ku ne xam ne Balla Gaye ak Boy Niang xaalis bu bëree bëri lañ fay. te xaalis boobu noonu donc Gaston génnul xaalisam def ko. donc ay partenaire am ñoo génn xaalis pour combat bi àgg foofu noonu. tey bu ñu demee ba affaire bi toll fii nii yu mel nii di am lan fan la mën a yóbbu làmb. non si loolu day yàq làmb am na lu muy yàq tuuti ci làmb mais soo xoolee làmb Gaston bi muy man muy Lirou Diane mun naa ne tey ñu indi dayoo combat bi yëpp ñun ñaar la foo nañ ci kaf nañ ci te kenn dépassé wu ci benn mbër dépassé wu ma Lirou Diane dépassé wu ñu ngi ciy foo ñu ngi ciy kaf jaay leen gaayal leen seen combat bi di ci communiquer chaque jour te kenn fayuñu du dëgg. xam nga ba Makan xam nga reconnaître loolu nangu ko. kenn dégguma ci ma wax ci wax ju ñaaw. bi combat bi taxawee ba tey gis ñu ma wax ci wax ju ñaaw wala wax ci Balla Gaye lu ñaaw wala kenn ku bokk Géejawaay wax la lu ñaaw. sama nit du ko dégg ci man sama gémmiñ bii. parce que combat la day jeex. dégg nga Lirou Diane tamit noonu dañuy farce rek ñun ñëpp. ok yaa ngi may dégg que. tey mooy wane tey sponsor bi tey. ñun dañoo seetaan dernière face à face bi ODK. ñëpp ne bii mooy dernière face à face. yaa ngi may dégg que parce que tey lu ñu seetaan image yaa ngi fi mun nañ ko tegaat. ñu ne bii mooy dernière face à face. xam nga Boy Niang war a def suba open press war a ñëw tey ci signature. loolu la quoi. ok man sama gis-gis quoi. ok xaw ma nag lan moo leen tënk ci kii xam nga. parce que maa ngi gis waa CNG yi taxaw. génnee seen règlement naan lii moo la siy dal ak lii moo la siy dal te yàgg na fi ay mbër yuy tardé signature teg amul lenn lu ñu teg seen der amul lenn lu ñu leen wax yaa ngi may dégg gis que. loolu la yaa ngi may dégg gis que mooy wane nañu yemale xëy bu nekkee tamit am na lenn loo xamante ne tey lii lu jaaduwul Makan nañ koy jéggalu muy suñu frère bëgguñu lu dul lu ko jëmale kanam mais utuñu lu koy yàqal. mais tamit dañoo nekk ci làmb. waaw dañoo nekk ci làmb man Pape Sarr kese nekkuma Pikine parce que tey adduna bi yëpp ay woote di woo Boy Niang di woo estafam di woote. làmb daal la ñuy def. kon su ma la déggee mooy appartement bi nga xam ne li ñu doon xaar Boy Niang face bi ci ñëwut kon su ma la déggee lépp ci cadre làmb la ci cadre làmb ngeen ko teg. ci cadre làmb lañ ko teg rek ci cadre làmb rek xaw ma lu ko téye tamit bu saa mu nekk ci cadre am na leneen lu koy téye kenn xamul lan la mais tamit yàlla na nekk jàmm rek. ok tey xel yëpp dem ci làmb ji du am nangam parce que mbër mel ni blessé na day nabatu nii rek. mais blessure am na dugal na CNG dugul CNG tey est-ce que nekkuloon ne loolu moo tax promoteur bi bëggoon def leeral askan wi yëpp xam ne làmb ji dina am la première muy Balla Gaye Boy Niang parce que boo xoolee tey billets yi commencé woon nañ ko jaay sax mais fii boo xoolee taxaw na. mais code bi. pay-per-view bi ñi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi macha allah jënd. di xaar la première Balla Gaye Boy Niang te ku nekk xam ne ne One Xbet jënd na làmb ji. pour le premier ñu mën ko def en direct loo xam ne gëjoon na am ci làmb ju mag. rawat na date bi nga xam ne si mooy le premier janvier nga xam ne ay combat yu mag ay combat royal yàgg na ci am. suba bu soobee yàlla mbër bu ci gaañu suba lay feeñ suba ak ginnaaw suba si ñaari open press suba wala ginnaaw suba la ñuy xam ndax mbër bii blessé na wala blessé wul wala làmb ji dina am wala du am suba bu soobee yàlla bu Boy Niang defee open press ba pare dinañu xool ndax kii dara dal na ko wala dara dalu ko Balla Gaye tamit bu defee open press dañu xam ne mbër bii dara dal na ko kenn dara man sama gis-gis bopp man maa ngi ñaan quoi maa ngi ñaan
xam nga nag yàlla nag bu ci kenn man xaw ma ci dara. lu ma ci wax rek damay wax loo xamante ne man dara leeru ma ne kii lii moo ko dara wala lii mais ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñaari mbër yëpp. parce que tey làmb ji dafa métti. muy suñu côté. muy côté géejawaay. xam nga ku si nekk da ngaa jël sa xaalis sa moyen boo xamante ne tey mënoon ko defaree ay kër wala nga jënd ko say terrain nga ñëw def ko ci làmb ji. kon dañ leen war a def loolu ñoom ñaar ñëpp ñu ñaanal leen jàmm. ñaanal leen wër. ba ci bés ba ñu ñaan yàlla may ñu ndam. ok promoteur bi loo koy wax muy ki nga xam ne moom mooy Makan. waaw tey lii xew tey ñu ngi koy siy jéggalu rek suñu frère la ñu xam ne lii làmb rek la ñu ngi ko siy jéggalu bu baax a baax a baax muy suma frère muy suma xarit yaa ngi may dëgg am nañu loo xamante ne ay relation yoo xamante ne tey nekkul sax ci làmb xam nga. père Gaston di suma père di suma xarit. waaw tey bi may mayee ay ndogu wala kenn feebar fii moom da siy dugal ñàkkam muy moom muy Makan. ma koy ñaanal jàmm rek loolu rek laa koy def di ko ñaanal jàmm di ko féliciter. ne tey lii mu tëgg nii tey dugal ci xaalisam yàlla na réussir si jàmm ñu ñëw ko si fair play loolu laa si wax. ok Balla Gaye bi mu jëlee kàddu mooy Boy Niang ñëw na ñëwul en tout cas loolu engagé wu ko. moom def na li nga xam ne moom moo ko war mais. moom ñëw na ñëw moom li muy xaar mooy le premier mu ñëw. mu def li nga xam ne moom moo ko war mooy duma ko daan ko. noo jàngatee loolu. waaw li ma ko jàngatee mooy tey am na plein droit wax loolu parce que dafa doon ñëw tey pour remplir contrat am xam nga bi mu ñëwee wax ko tamit moom tamit am na droit wax loolu parce que moom Boy Niang ñoo signé contrat aw ma lu ma ciy wax loolu di ko ñaanal jàmm rek loolu rek laa ciy wax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm bu bés ba xam nga ñoom ñaar ñëpp bu leen dara dal xam nga ak supporters yi tamit. ma leen di wax ñu ñëw ci jàmm ñu dal. fair play ñu ñëw ci fair play. xam nga ñu xam ne ñun ñëpp a dëkk. waaw ñun ñëpp a dëkk. mais Balla mer na de. mer na de Balla mer na de. lu ko merloo. waaw Balla mer na de parce que li mu doon séntu. mooy Boy Niang ñëw ñu leeral que ni blessure amul parce que Pape fi ñuy làmb ji nit ñi mooy loolu de. kon ñoom seen bopp dañoo jàpp Boy Niang daa blessé quoi. non damaa gis ne mu mer rek. parce que xam nga tey ñoom ñoo waxoon Boy Niang voyagé na ñoom ñoo génnaat ne Boy Niang demul fenn ñoo wax seen wax ñoo ko weddiwaat lu dëgg. ok ñoom ñoo ne woon Boy Niang daa dem France ñoom ñoo génnaat ne demul fenn. ñun ba tey waxuñu. ok voilà ñoom ñu ngi wax ñun ba tey waxuñu mais man samay communication yëpp soo xoolee maa ngi rafetal maa ngi defar. wax dëgg yàlla maas. bu dëgg. sa tey foofu laa féetee. parce que tamit guddi ñu toll nii dafa am ñu bëri ñoo xamante ne man Aziz damay woo làmb boolewu ma ak Aziz Ndiaye. Aziz Ala Ndiaye. làmb ma ne la nu mu tudd sax Badou. Badou kii ma tuddee sama doom mu ngi kër Lobaat suñu biir kër. chaque dimanche fa lay yendu Badou. kon xam nga loolu du cadre làmb. dégg nga Aziz ay làmb boole wu ma ak moom. bu ma amee combat Pikine daf may woo appel vidéo di ma mbalak. waaw làmb ji 6 minutes lay am làmb bi 5 minutes sànq rek woo na ma. di ma tooñ. naan ma combat bi 6 minutes lay am ak yu kenn xamul xam nga ama ma ne ko waa yow da ngay wax rek waaye làmb bi 1 minute lay am xam nga loolu noonu tey. xëy na billaahi wallaahi wa taalaa numéro ma ngi nii sama téléphone. woo na ma appel whatsapp woo na ma appel normal li ngay gis nii. noonu laa siy waxtaan ak moom. di draayante ak moom nag ma naan ko dama lay daan mu naan ma noonu dama lay daan billaahi wallaahi wa taalaay. ndeysaan. bi amul benn vidéo yi ma mus a def yëpp ma yëkkati wax ju ñaaw Aziz. parce que tey Jibi Ama. billaahi wallaahi wa taalaay man Demba Jamaa liiru ñun ñoo ànd alburaax mu may ñu téeméeri junni. pour feebaru Jibi Ama bi. kon man sama ngor. duma mayuma làmb di am may xas Aziz Ndiaye. mindeef munul tax ma koy xas day indi mbërëm ma indi sama mbër di ñaan yàlla may ñu ndam mais nit ku baax la tagguma ko tàlluma ko loxo ñaanuma ko dégg nga. Pikine rek moo ma ñor ñu won ni ñun ñëpp ñoo for ñun ñëpp. lu dëgg. relation yu rafet laa am ak waa Guédiawaye surtout mbër yi. xëy na supporters yi nag. yaa ngi may dégg sax ñu xamul. ñoo ciy nekk Pape Sarr nii comprendre gis nga. xam nga man daal maa weex dunk rek. dégg nga man maa nekk fii Pikine xam nga Liiru Jaan nekk Géejawaay. muy suma xarit moom it. yaa ngi may dégg sax soo xoolee. monument Liiru Jaan waxam ji yëpp du dépassé.
du dépassé wul benn waa Pikine. day neexal rek day neexal rek. isaan yaa ngi may dégg que. loolu laa bëggoon tey ñi nekk ci ginnaaw muy supporters yi nga xam ne ñooy sol tisetu Balla Gaye ak ñuy sol tisetu Boy Niang ñu ñëw si jàmm. xam nga ñu ñëw bëri ko si jàmm. ku nekk dem si jàmm kenn bañ a gaañante. yaa ngi may dégg man dangar bi ma am mun naa ko indaale ci làmb. mais du ma ko def. ok man xam naa ne man kenn ëpp ma dangar. kenn ëpp ma ay biir yi xam naa loolu. xam nga ñaata yoon la may fekk nit fekk ma fii sama lieu di draayante ak man mais su ma xamee ne yow mii man sekkuma ak yow yooyu noonu sa fukki xel xalaatu sax nga may wax ay bu la diw jàppee sa xel sax du xam parce que tey damay ñëw tolloowaat ak yow mais yooyu yëpp dama koo tegee na leen. ok wan ni tey ñun ñëpp ñoo for ñu fii may taxaw ni ñu ngi nii di seen géejawaay. ah essence tali mag boo jégee tali bi rek yaa ngi géejawaay. frontière bi la kay. frontière bi la. kon dara xeju fi lu dul jàmm. waaw jàmm moo fi xej ñuy jéggalu makan bu baax xam nga di woo ñëpp nag suba Alassane Djigo. ok ñu gis ne Pikine macha allah xale yëpp da ngay en général dañuy gis Pokola buy bëri dañ ciy sonn. ñoom booy sil foo toog di leen tudd. mais am benn xale boo xamante ni mi ngi ci biir xale yi. nekk champion. ñu gis ne doo wax waxam. lan la. kan la Jacob Baldé. si damay wax waxam. mais c'est-à-dire damay gis en général booy sili sax doo booy sili sax ay mbër Pikine donc doo ko tudd sa diggante Jacob lan la. non dara nekku ci Jacob papam moo may papam ki ma njëkk dóor man ki ma njëkk dóor. ok mooy ki mu doon wax ci seen émission bële. suñu émission bële mooy ki la dóoroon dóor yu métti ki ma dóoroon dóor yu métti yi buntu daagu sunlight. ok képp ku xam xurunaar xam nga daagu sunlight mooy boîte de nuit bu suñu mag muy Papa Baldé doon garder. nekk fa gérer ko. boobu maa ngi ànd ak Paate Baldé mbapat ba ñëw waa ji ëpp ma doole fuuf mais dañ moom dafa taxaw ne ma fayul boobu ba tey laa gën a gis góor gu ma duma. ok papa Jacob moo la waxoon ne la fayul. ok léegi nag booy bi muy nekk xale boobu tey papa ji amoon na soxnaam bu nekkoon cité Sotiba. boobu su fa mosaana dem di ñëw day jaar dibiteri bi nga xam ne maa ngi tuddee woon suñu papa Ndiaga Bay. su fobee booy bi histoire laa lay wax. billaahi daf ma koy jox. maa ko yóbbu fële boobu moom papa mu ngi fréquenté gaale ñoom Jibéeri Kome en face kër Lobaat sama kër maam ñun la. dégg nga man moom ñoom Bangoura xam nga ki mu tuddee Jacob bii nii élection yi doon am man dama doon ànd ak moom fekk mu bëggoon PS. moom papa. loolu histoire la waaw moom PS la bëggoon. bëggul woon kenn ku dul PS. yëg nga su élection amee ñun ñoo doon nekk di taxaw foofu ba nu mu tudd ñii gars yi di jël waa PS yi ñun ñoo doon taxaw école 11. ok yaa ngi may dégg sax booy bi dara nekkul suñu diggante dara. ok nekkul suñu diggante mooy ni tey xam nga suma rakk la. sama rakk kese lay doon. yaa ngi may dégg que. loolu la xëy na demeewuñu noonu man ak moom. ok loolu kese la amu ngeen ay affinité daal jaxasoo ngeen daal jaxasoowuñu loolu kese la. mais aw wax dëgg yàlla musuma romb mu gaaruwaale ma musuma romb mu dépassé ma musuma wax dara. ok musuma wax dara. ok lu dëgg. ok man fàttalikuwuma fu mu ma defee dara. lu dëgg. ok voilà. ok waaw mais nag Poko bokkul parce que Pokola avant lii saa yu xëyee mu ngi sama kër. loolu la demee. mu ñëw ne ma man sama papa nga. Paate Baldé woo ma si wetam. ma toog waxtaan seeg paate am lu ma wax ci booy bi. kon nag paate yaa ngi ma dégg sa mu jàppale ma woon ci lu bari. dégg nga. paate dañoo nekkoon cité Elisabeth pendant 6 mois si man la nekk cité Elisabeth Diouf. ok dégg nga ma présenté ko ku ñuy wax Pa Idi maa ko indi ci koñ boobu. maa ko indi ci koñ boobu bi Paate Baldé di war a bëreeg Ousa Sow fii bappatu Père Balla Gaye tey képp ko am numéro Pa Idi si man ni nga ko jëlee. du dëgg. man maa jëlee Pa Idi cité Elisabeth Diouf ñu nekkoon foofu. ok dégg nga ba tey jii rek man ak Pokola ànd nañu maris ñu yëkkati benn GP yëkkati ay yëre yu bëri indi ko koo xamante ne xamul sax Pokola. parce que gis na li may sonn ci Pokola mu ñëw di ko jàppale. ok loolu kese la mais kër googu duma fa silib caaya laa fa. ok kër Faalaay. waaw duma fa silib caaya laa fa parce que ñoom ñëpp. ok xam nga su may nit lañu. ok comprendre nga. ok yenn saa yi nag xëy na nga gis ngay jàpp si kenn kii comprendre nga rek. nit ñi di kii man Babacar Baldé du si bi sa xool ma. après moom wàllam mu ngi ñëw Babacar. ok
dinañu léegi nag Pikine yëpp dañuy foog ni Babacar laa gën a bëgg. ok man noonu laay doxee. ok par étape man daal da ngay gunge kenn ba mu àgg fenn. non du loolu sax man boo ma joxee cër. ok rey nga ma. ok boo ma joxee cër rek rey nga ma. ok dinaa def ba def lu ma mënul. ok ku ma ci jox cër nag ma taxaw la sonn ci yow. ok ku ma joxul cër nag ñu sekk na nga def maa ngi fi rek. jërëjëf voilà. ok soo mënul na nga def maa ngi fi rek man mun naa la yóbbu 10 ans. ok mun naa la yóbbu 10 ans mooy woon ni booy bi ngay wax noonu. Ah. amuñu benn problème. Ok. mooy woon ni tey problème mooy xëy na da ngeen di romb sax di xiiroonte wala di nii. musuma wax wow na musuma wax tooy na. musuma romb na ma sa bët bi suufa ngi musuma tooñ musuma def dara. Ok. sekkuñu dara parce que du ma moromam. ok du dëgg. su may defanteeg sax damay defanteeg sama morom. ok du dëgg moom sama mun naa ne moromu Adja suma rakk la. Aliou moo ko mag Bayla moo ko mag. Cheikh moo ko mag. du dëgg. kon kooku noonu su may jëflanteel damay jëflanteeg sama morom. ok su ma léegi daal sa doom la sa doom la. sa sama doom lépp la sama lépp la xëy na man ak moom demee wuñu noonu. ok leer na. léegi demee wuñu noonu quoi wax dëgg yàlla. ok loolu kese la. ma jaajëfal la ndax 5 minutes laa la ñaanoon te dafa mel ni fi mu ne may nga ma yaakaar naa 20 minutes ci SBT Média di la jaajëfal baax a baax muy grand nag bu baax grand bu bien boo xamante ni lu ma soxla si moom suba ba ngoon wax dëgg yàlla maa ko fa bàyyi. muy nit ku baax a baax a baax donc dégg nga comme ni nga gisee nii am na xadar nii rek tàkk nii. mais xol bi dara nekk si macha allah ñu jaajëfal la lan ngay tàggoo mbokk internet li bi. may tàggoo mooy di nuyuwaat Baye Mbaye sama sëriñ suma xarit grand marabu borom Dubaay borom Maroc borom Caaroy. Baye Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax tey teraanga bu bëri la def ci stade bi ma ànd ak moom yaa ngi may dégg may nuyu bu baax jibéeri di nuyu tey suma yaay maa ngi koy nuyu suma rakk yi jibéeri maa ngi koy nuyu moom mu ngi ba Caaroy di nuyu Lobaat suma rakk di nuyu Abu Magam xam nga di nuyu tey maa ngi nuyu bu baax Rama waaw sama Rama di nuyu Bisu day anniversaire Thiès le premier dañuy daan dem ci anniversaire bi Bisu bu Thiès maa ngi koy gërëm bu baax moom day anniversaire maa ngi nuyu Rama Ndiaye di nuyu suma Rama waaw suma aawo bi Rama waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñoom Kouma Mbaw xam nga di nuyu waa Thiès ñoom Khady Diouf tamit maa ngi leen di nuyu bu baax a baax maas di nuyu waa Ndaayaan yëpp employé yi fi nekk yëpp di nuyu waa Pikine waaw ñoom As Ndaayaan ñoom Khadim Diagne xam nga ñoom Mor Ñang Khadim Diaw Abdoul Ndiac képp ku nekk Ndaayaan rek ñoom Mara képp ku fi nekk ak jigéen ñi fiy liggéey ñëpp maa ngi di nuyu ñoom ñëpp xam nga di nuyu suñu yaay Yacine Doucouré di nuyu Nouroullah Jamil di nuyu Kanji promoteur di la nuyu tamit di nuyu Fallou Ndiaye moom it waaw maa ngi koy nuyu borom le 8 janvier. waaw borom le 8 janvier. Caatu Yoff bi désert waaw billaay wallaay borom événement yi. maa ngi koy nuyu bu baax parce que tey gis nañu liggéey bi muy def ci xale yi. mu ngi génnee ay xale tey suñ demee ba nit ñi di jël ci xale yi man dam koy gën a jàpp moom. parce que ndaanaan la moom suma doomu ndey yi daal di ñing waaw yi daal di moom it am na lu mu def ci làmb. maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu suma frère Abdou Salam. di nuyu Pam Mbacke di nuyu tamit Maas dañ maa tuddee match. nawetaan ok bu soobee yàlla xam nga bu combat bi passé dañ maa tuddee sama équipe mooy football mais man lañu tuddee match bi waa cosaan waaw dañu ñëw ànd ceeg yow SBT Média bëgg naa ñëpp ñëw gàttandu ma parce que sama ASC la muy ASC cosaan ñëpp xamee ma ci ASC bi tey xam nga waa xurunaar yëpp ak waa Pikine ñëw ne lii moom match bi Pape Sarr lañ ko jagleel maa ngi si woo sama famille yëpp sama mbokk samay xarit ñëpp di delloo drapeau boobu ñu ma tuddee tey maa ngi koy delloo Khadim Diagne di ko delloo Birane Ndour Kéba Kanté maa ngi leen di nuyu bu baax a baax képp ku ma tuddul rek xam ni tey affaire bi moo xat 5 minutes laa ko mayoon mais yow damay sawar a def ak yow émission parce que nit ku baax nga waaw di nuyu tamit waa Rent Dakar yëpp ñoom Alain Jimbo Jogay Piso maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga kii nu mu tudd sax nu mu tudd Pilico maa ngi koy nuyu bu baax Pilico mu ngi ba Paris maa ngi koy nuyu bu baax ñoom Benzema Pilico maa ngi lay nuyu xaalis bu bëri la ma envoyé France maa ngi koy nuyu bu baax di jaajëfal ñëpp di jéggalu ñëpp nag di baalu àq ñëpp. jërëjëf.